nit ki togn la fekk la ci sa liggey togn la togn ñar bi la yobul fa ñi atté yaay la ñaawal la dolita ku ne xam na ko ko mom xelam al akhirah dong lay nek waye nak yagatut yalla boole ko ak kako togn tognal bi ko atté ko dajale len ci bis bo xamne la yalla di len pécélé seen jëf kenn ku ci nek mom du bayyi dara donte lu toll ni fepp sal kufra kenn ko la nga amon la lay jox su fekke lu bax la yalla da la koy fulal ni muy fulé jiwu ci nawat bi ni muy fulé aw jiwu ci nawat su dé lenen mu dello ko koko suñu borom mi ngi wax nak fofé nit da na fa ne tek am xelam dem aduna ta fek ma nga al-akhirah lamiy xalat moy ak neexon yalla yamale tolole ko suuf ci ab arté suuf ci nga xam yalla top ko dara mom lam waro nek ma nga ca law tusawwa bihim al-ard fab suuf atté ko atté suuf rek jëri ko mu jeex leleg nit na jak ay mbiram al-akhirah xelam na yar aduna mu ne ak neexon yalla bole ko suuf ci ab arté ben yoon jëri leen ñu jeex na xamne ne ci tak.